mbokk yi Serigne Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne maa ngi waat ci yàlla. Serigne Touba nag lu muy waat nañ xam ne loolu mbir mu rëy la, lu ko jaral waat mbir mu rëy la. lu muy waat nee na maa ngi waat ci yàlla ne mucc ci waru mu gën a jafe ci mbir yi. lakin salaamatun min al gururi la amru rabbi asabul umuri. waru nag mooy ngay nax sa bopp nekk ci mbir defe ne li ngay def baax na te baaxut. moo tax ñu andi leen waxtaan bu am solo wi nga xam ne Serigne Sidi Mokhtar Ka moo ko def. dalay leeral mandarga yi nga xam ne su feeñee ci yow day wane ne li ngay def yàlla taxut te mën naa am sax bàyyi woo ci xel. mën naa am na mbir yooyu def yu wane ne say jëf yi ngay def yàlla taxut ngay def te mën naa am loolu bàyyi woo ci xel. moo tax nga teewlu waxtaan ba mu jeex lu am solo la, dina la jox ay bind yu am solo yuy tax nga mën a nafaraat sa bopp, seetal sa bopp ba xam tegu nga ci yoonu sellal te mooy def te yàlla rek tax wala tegu woo ci. kon bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen partage waxtaan wi ngeen njëriñ li gën a yaatu. kon bismillah. ñu war a waxtaane lu am solo muy al ixlaas, ndax sunuy yëngutu ak sunuy dal lu mu bari bari dafa am loo xam ne moo ko war a lal. su ko lalee sunu borom soog caa am soxla, waaye su ko lalul lu yëngu bi bari bari sunu borom amu ci soxla. te ab jaam nag di yëngutu di sonn di testesi te la ngay def sunu borom amu ca soxla. lépp luy tee sunu borom am ca soxla war na koo xam, lépp luy tax mu am ca soxla war na koo xam. kon li ñu wax al ixlaas muy sellal mooy waxtaan daañu wax lan mooy sellal, lan mooy ixlaas ak ngëneel lu mu am ak ni mu jafee ak jëf yi nuru te sell na te sellul ni mu bare. daañu joxe misaal. kuy sellal day am ay màndarga nga xam ne koo ko gis ci moom xam nga ne kii muxlis la. daañu ci joxe ay misaal ci màndarga yi, xam naa du bari waaye lu mu néew juróom-ñaar ba juróom-ñetti màndarga daañu ko lim. ku yàlla defal tawfiq nag ba nga nekk muxlis nga xam ne say jëf dafa sell, la muy jur lam lay jural loolu tam daañu ci indi ay misaal lu war ma juróom-ñaar ba juróom-ñetti misaal. daanaka kon loolu mooy tënku waxtaan wi. sellal bu ñu ko bëggee wax ci wolof mooy looy def nga namm ci jëmmi yàlla. looy def nga namm ci jëmmi yàlla. yàlla rekk nag kon da nga ciy génne àdduna, da nga ciy génne waa àdduna, da nga ciy génne sax sa bopp ndax yow ci waa àdduna ci nga bokk. loolu nag jafe na. ana nu mu jafe nit boppam dafa sës ci moom rek jege ko, boppam da koo jege. te noon bu mel ni seytaane man ngay bëreeg moom, xam naa sax du naagu du tekki ay jaajam, waaye mën nga koy dàq ni ko ku baax ko waxe wa zaxtul laayin mën nga koy dàq, waaye saa boo ku dàq day dellusi. waaye dafa am beneen noon boo xam dafa dëkk ak yow moom du ngeen tàggoo, te mooy sa bakkan bi. te nit bu toppee bakkanam ay jëfam du mën a sell. waaye nag ku yàlla baaxe ba nga àgg ca malaktu nafsiya, yaakaar naa da nga mën a am jëf yu sell. waaye daal kon ixlaas mooy namm yàlla ci say jëf yépp, lu dul yàlla da nga ko ciy génn. sëñ bi wax na ko, nee na al ixlaasu ixraajul xalqi min al amal. nee na ixlaas mooy li ngay def nañ ci génn, nañ ci seppi nit ñi ba ñu set wicc, def ko te yàlla tax. Yaxya ibnu Muaz nee na ixlaas mooy nga yore jikkoy liir, ab liir. nee na ab liir ki koy tagg ak ki koy xas ñooyam fi moom. feeg àggoo ci yemale aw tagg ak aw ŋàññ, nee na amagoo ixlaas, amagoo jikkoy muxlis. kon lu jafe la ixlaas, lu jafe-jafe la. def te yàlla tax lu jafe-jafe la. bari na kuy yëngutu mel ni yàlla tax te fekk yàlla taxul, te daañu ci andi ay misaal ci kanam. ay ngëneelam nag alxuraan da cee àddu moom ba tey. qulillaaha
a'budu muxlisan lahu diini loolu doy na misaal yàlla laay jaamu sama diine ji ma yor tam dama koy sellal te yàlla rekk tax ak inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaq fa'budillaha muxlisan lahu diin yàlla dana ko tedd ka wàcc naa ci yow alquran muy téere dëgg nag kon na nga jaamu yàlla na nga jàpp ci téere bi jaamu yàlla waaye na nga sellal li yàlla moom muy diine ji na nga ko sellal kon bu ci rax kenn ku dul yàlla qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bi dalika umirtu kon nit ku sellal sa lépp da nga ko jox yàlla doo ca boole keneen la sharika lahu doo ci boole keneen ndax loolu la ñu santaane fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal ya'malan saalihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada kon li ci alquran wax bari na lool wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin kon li alquran wax di soññee ci nu sellal bari na lool suñu ko doon lim fi la ñuy fanaan kon kenn ku ne ci noonu na xam ne jëf yi ngay jëf am na ñaari ponk yu ko séq kenn ku nekk ci noonu jëf yi ngay jëf am na ñaari ponk yu ko séq yoo xam ne bu ca sooxe suñ borom amu ca soxla waaleykum salaam wa rahmatullah ba ca jëkk mooy benn ponk bi mooy defar li ci biir benn bi mooy defar li ci bitti te su biir gi baaxee bitti bi baax la suñ borom di nangu say jëf bi ci biir mooy say jëf na yàlla rek tax mooy innamal a'malu binniyaati say jëf bu yàlla rek taxee ca la koy soog a nangu loolu ci biir la nekk du feeñ waaye bi ci bitti mooy man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad loo mën a def te dëppoo ak sunna ku tedd ka suñ borom amu ca soxla kon ñaari ponk ñoo séq jëfi jaamu bi yàlla bu ne muy lii tax jëf ji baax ci biir mooy da nga koy sellal te yàlla rek a tax waaye lii tax mu baax ci bitti mooy day dëppoo ak sunna muhammad alayhi asalaatu wasalaam kon yaar yooyu mat nay bàyyi xel moo tax ba sëriñ bi di dénk kookee mu doon dénk ca yoonu géej ga daanaka lii ma wax rek la ko tënkal fa kullu zi tawajjuhin li gayri man lahu l umuru wal baraya wa zaman fa laysa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida kon foo mën a jëm te jëmoo ci yàlla xamal ne jëmoo fenn mooy loo mën a def te yàlla taxut xamal ne yàlla amu ci soxla mooy xaaj bu njëkk bi li nga xam du feeñ ci xol lay nekk bi ci tege mooy wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama fa abadan la yaxtawi gayra nadam yabu bi naarihi wa zallatil qadam boo jëmee ci yàlla tam te nangoo jaar ci yoon wa Muhammad jaaroon xamal ne yàlla amu ci soxla kon nit ki na xam ne ay jëfam dafa am ñaari xaaj li nëbbu yàlla rek moo ko jagoo mooy na say jëf sell na yàlla rek a tax waaye li feeñ mooy na dëppoo ak sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la alquran di junj fu bari naan wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsinun islaamul wajhi lillah mooy li ngay def na yàlla rek a tax ihsaanul amal mooy na dëppoo ak sunnat Muhammad alayhi salaatu wasalaam soo boolee ñaar yooyu faqad istamsaka bil urwati wusqa waxaat na ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin kon soo joxee sa bopp yàlla li ngay def moom rek tax te ka fexe ba li ngay def dëppoo ak sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam kooka suñu borom tagg na ko lool
moo tax ku ñuy wax al-Fudayl ibnu Iyaad mos nay firi li yàlla wax ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala mu daal ne axlasuhu wa aswabuhu. ñu ne ko ma maana axlasuhu wa aswabuhu mu ne inna al amala ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal wa ida kaana sawaaban wa lam yakun xaalisan lam yuqbal xata yakuna xaalisan sawaaba. nee na jëf bu sellee te jubul dee su ko nangu, bu jubee te sellul dee su ko nangu. day boole sell ak jub. ñu ne ko luy sell ak jub mu ne alxaalisu maa kaana lillaahi wa sawaabu maa waafaqa sunnata rasulillah. mu ne li sell mooy li yàlla rek tax nga def ko, li jub mooy li dëppook sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. kon jëf daal ñaari ponk yooyu la am. jëf nag mën naa nuru lu baax te fekk baaxul, ndax ñaari ponk yi benn da cay manqué. misaal bi mooy tabax jumaa joo xam ne yàlla taxul ba nga koy tabax, ndax ku tedd ka nee na man bana lillaahi baytan, waaye da caa teg ne yabtaghi bihi wajha Allah. ku tabaxal yàlla ab néeg te jëmm yàlla tax, gis nga te jëmm yàlla tax, loolu mooy ixlaas bi ñu soxla. mu door ne bana allahu lahu baytan fil janna. kon gis nga tabax jumaa ak ni mu rëy ci diine, waaye bu fekkee yàlla taxut yàlla amu ca soxla. te am na ca misaal moo xam ne amoon na ca jamonoy ku tedd ka ali asalaatu wasalaam. am naafiq yoo xam ne dañoo dem tabax seen jumaay bopp, lay ne dafa gën a jege seeni kër, ñu bëgg di fa yem ñoom ñi mu jege seeni kër. ndeke yàlla taxul, dañu ko tabax ngir di fa wéet, di fa fexeel lislaam, di fa yëddu li nga xam ne moom la xeetu lislaam di fexe di ko jot li noonu lislaam. waaye bañ tabaxee jumaa ji ba mu noppi dañu ñëw ci ku tedd ki ne ko dañoo bëgg nga ñëw ubbil ñu suñu jumaa ji, comme ni ñu koy defee rek ku ci tabax jumaa ñëw ci sa kilifa ne ko dama doon liggéeyal yàlla ab néeg, liggéey ba noppi na sotti na, dama bëgg nga ñëw ubbil ma ko. ba ko tedd ki doon waaj ngir dem ubbi ji néegub yàlla, waaye yàlla mi nga xam ne moom kenn mënu koo nëbbu moo leen weer. mu ne leen walladina taxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allah wa rasuluhu min qabl wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wante wallahu yashhadu innahum la kaadibun. ne ko am nañu tabax jumaa naan léegi tax, waaye déedéet la ñuy wax taxul. dañoo bëgg a tas diine, lor diine, dañoo bëgg dund seen kéefër, dañoo bëgg a tasaari xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañoo bëgg a tumlu xeetu Muhammad, fexe leen di wax naan yàllaa tax, waaye yàlla xam na ne dañuy nar. ne ko nag laa taqum fiihi abada, bu fa sa tànk jam, bu fa dem. gis nga kon ñu tabax jumaa ba mu noppi woo ko tedd ki di ko julliloo, yàlla ne ko bu fa sa tànk jam, ndax taxuma waaye fexeel diine moo tax. kon ndeke nit mën naa def luy nuru jëfi jaamu yàlla ak jëfi liggéeyal yàlla te fekk yàlla taxul. muy benn misaal ba ci des mooy al jihaadu fi sabilillah. nit ak xeex ni mu mettee, ndeke nit dana ko def te yàlla taxut. ndax ci jamono yi ku tedd ka am na ñu ko laajoon ne ko ar rajulu yuqaatilu lil maghnam, koo xam day xeex ngir koomu àdduna, dem jihaad ngir koomu àdduna. ndax yéefari soo leen notee ba dàq leen da ngay nangu seen alal, kon nag kuy xeex ngir koomum àdduna. wa rajulu yuqaatilu li yuzkar, ak kuy xeex ngir bëgg aw tur, ñu naan diw moo am fit, diw mooy jàmbaar. wa rajulu yuqaatilu li yura makaanu, ak kuy xeex ngir bëgg gis leen ma. ñu ne ko nag faman fi sabilillah, ñooñu kan moo ci am tayaabu yàlla. mu ne leen man qaatala li takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah.
kuy xeex ngir yëkkati diine loolu rek loolu yàlla nangu waaye di xeex ngir aw tur wala ngir alal wala ngir daraja suñu borom amu ci soxla. kon nekkee jihaad ni mu mettee nit dana ko àttana def te yàlla taxul nekkee tabax jumaa ni mu rëyee ak ni mu rafet nit dana ko def te yàlla taxul. kon ndeke jëf ji am solo benn mooy ja sell yàlla rek tax nga def ko, ñaar mooy na dëppook sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. waaw ana nu ñuy xamee ne kii nit ku sell la wala man ana nu may xamee ne maa ngi ci yoonu sellal, maa ngi góorgóorlu ci yoonu sellal, ana nu ñu koy xamee? am na ay tegtal yu xaw a takku waaye mën naa ci tudd lu mat juróom-benn juróom-ñaar. ba ci jëkk mooy bañ a siiw, koo xam day daw siiw bëggatu siiw te sax siiw aayut. kan moo gën a siiw Muhammad alayhi salaatu wasalaam? kan moo gën a siiw Ibrahim ak Nuux ak Muusa ak Isa ak Abu Bakar, Omar, Osman, Ali, Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad? kan moo gën a siiw Serigne Touba? kan moo gën a siiw Cheikh Ibrahima Fati? waaye ndax ñoom sàkku nañu ko? ndax ñoom sàkku nañu siiw gi ñuy bañ mooy siiw gi ngay wut, siiw gi ngay sàkku. kon képp koo xam ne dafay góorgóorlu ci diine waaye su bëggoon ñëpp xam ko ñëpp yëg ko na seetaat fa muy teg tànkam. melagul na mu war a mel. moo tax defe naa ne bu ñu demee ci masaalik bi sëñ bi di lim yi saafara ay jàngoro wax na ne ku bëgg lekk nga xam ne jàngoro la nay xiif mooy saafara jàngoro. ne nag ku bëgg siiw tam nay nëbb boppam mooy saafara jàngoro. ka sawmi li sharihi wal xumuuli li mubtaxi shuhrati wa tafdili. ku bëgg gis leen ma ak dégg leen ma na nëbb boppam. kon ndeke bëgg a siiw soo ko defee bay boo nga seetaat fi nga teg sa tànk te xam ne awugoo ci yoonu ixlaas. te bari na koo xam ne kenn xamu ko te lu mu wax suñu borom def ko. yonent bi nee na rubba ash'asa aghbar madfu'un bil abwaab. bari na koo xam dafay saalañ, kawaram day saalañ, day jaxasoo, yaramam day fagg, day tilim, buntu bu mu taxaw ñu ne ko jógal foofu, te law aqsama ala allahi la abarra, te lu mu wax yàlla def ko. kon nag bari na ñoo xam ne kenn xamu leen te fekk lu ñu wax suñu borom def ko. waaye kon ki siiw ñu defee ne mooy lépp tey de fa rubba abdin qad ala inda al uyun. suñ bee ko wax ka annahu qutbu raha fi kulli xiin. bari na ku siiw lool fees nopp yi ak fees bët yi, ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko gis, ñëpp defee ne moom moo teg tànk ci àdduna. wasiituhu intashar fil buldaani, àdduna sépp xam ko mu siiw. te wa huwa kal qirdi la da rahmaani, te nopp si jaboot moo ko tane fa yàlla, wala moom nopp si jaboot ñooyam fa yàlla. kon ndeke siiw amul solo. kon bari na ko jagam saalañ fu mu taxaw ñu ne ko jógal foofu te lu mu wax suñu borom def ko. kon nag man ak maag ñi mel ni man bëgg a siiw nañu xoolaat fan la ñuy teg sunu tànk te xam ne bëgg a siiw amul solo. ku bëgg a ixlaas doo bëgg a siiw. muy benn. ñaar mooy loo def lu mu rëy rëy del tuumaa sa bopp jàpp ne da ngay door a tàmbali. waaye bu fekkee jàpp nga ne yaa xëdd kaaba gi def nga la nga war a def na nga seetat sa bopp. ku sellal day tuumaal boppam, day xam ne li yàlla def ci moom fayagul naari bi xoromam te mënut a fay naari bi xoromam. day xam ne njukka li ko war diggam ak suñu borom mënu ko koo jox. kon lu mu def doyul. waaye boo jàppee ne def nga lépp na nga seetaat sa bopp. am na ku baax a baax ci mag ñu njëkk ña koo xam ne dafa woppoon, ñu seeti ko, ay xaritam seeti ko fekk muy jooy. ñu ne ko yow ana nooy jooyee te lu baax lu ñu def nga ko. qad sumta wa qumta wa jahadta wa tasaddaqta wa xajajta wa atamarta wa allamta wa zakkarta. lu ñu def nga ko, looy jooy? mu ne leen waa li ma def ana lu ma leer ne suñ borom nangu na ko? ndax leer na ma suñ borom nangu na ko?
ak lu ma mën a def man gisuma ko ndax xaw ma lu ñu nangu wala suñu borom amu ca soxla loolu moo tax sama xel dalul moo tax may jooy. kon nit day tuumaal boppam day xam ne defagul dara waaye boo naafila ñetti fan rek wala nga wérd aw tur ñetti fan defe ne àgg nga ci yàlla. xam ngeen ne am na ci Tuubaa ay xale yoo xam ne dañuy àggale ci yàlla dañuy xamle yàlla am na ci Tuubaa loolu lu mat a bàyyi xel la. soxna Aysatu mos naa laaj yonent bi ne ko laay ji yàlla wax ne walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ñi nga xam dañuy def la ñuy def ànd ak njàqare xam dañuy dellu ci yàlla. waaw ndax yàlla ñii njaaloo lay wax ak ñi sàcc ak ñi naan sàngara xam ne bis bu ñu tasee ak yàlla daal muy ñaar ñett mooy li ngay def dee ko nëbb yàlla mën na laa natoo nga siiw yow siiw nga waaye nag kon li ngay def dee ko nëbb say jëf yu nëbbu na la gënal say jëf yu feeñ. boo sañoon li la nit ñi xamal mooy doon azakay li ngay jëf waaye boo bëggee loo def ñu xam ko nag na nga seetal sa bopp te xam ne kon awagoo yoonu ixlaas. xoolal fondement bâtiment moo ko taaw moo ko yenu waaye la ñuy soow ci bâtiment di ko xool di ko yéem du fondement ba. karo yu rafet ak lampe yu rafet moom la ñuy xool ak ay meubles yu rafet waaye li téye bâtiment bi kenn du ko teg bët. xafiyal asaasu yaani al uyuni tawaaduan min ba'di ma rafa'a al binaa mashida fondement bi dafa téye bâtiment bi waaye kenn xamalu ko dara te budul woon ak moom yaakaar naa ne dara du sotti. kon da ngay fexe ba say jëf mel noonu. muy ñaar muy ñett ñeenteel mooy da nga yemale nekk ca kanam ak nekk ca gannaaw. loolu mooy lan mooy boo nekkee ci mbooloo ngeen séq la ngeen séq da nga yemale jiitu mbooloo ma ne ci seen kanam ak bokk ca mbooloo ma ne ca ginnaaw na yem képp fi yow. waaye feeg yaa ngay bëgg na ca kanam nga xam yaay jiitu moo xam muy ab daayira moo xam muy ab ONG moo xam muy lu mën a doon feeg yaa ngi xëccoo ne maay na ca bopp ba ba yoboo nga seetal sa bopp. ab jullit bu bëgg a sellal day yemale képp ne ca ginnaaw ak ne ca kanam ndax yàlla gis na ki ci kanam waaye gis na ki ci ginnaaw. xoolal xare bañ doon xare ca Yarmuk te Xaalid ibnul Walid jiite woon xare ba ñu dem di xeex ba bay bëgg a jekku seeni noon Sina Omar dal yónnee daal di folli Xaalid fal Abu Ubayda waaye gisal ñoom ñaar ni ñu mel. moom Xaalid dafa woo Abu Ubayda ne ko ndigal ñëw na bàyyi ko ci xalifa bi nee na bis ñi ki tey yaay amirul jaysh armée bi mbooloo mi yaay seen kilifa kon nag demal ca kanam ma ne ca gannaaw yaay sama kilifa bis ni ki tey. Abu Ubayda ne ko waaye am na ci mbooloo mi ñoo xam ne bu duggee seenum nopp seen pas-pas wala seenu matadik doomu aadama mën na leen a mën naa tax ñu mer te mbooloo mu ànd bu ci ñenn meree la ñuy wut du sotti. da ngay wéy da ngay continuer nekk kilifa ak mbooloo mi ba xeex bi noppi ma soog a jël lenge nga xam ne kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk ne ca kanam ak ne ci ginnaaw moom nga yemale. nga xam noonu la ñuy def dañ ko nëbb mbooloo mi ba not seenum noonu soog a xamle ne Sina Omar nee na Abu Ubaydata moom la teg ci kanam mbooloo mi kon yemale ne ca kanam ak ne ca ginnaaw ku bëgg a sellal moom ngay def waaye koo gis muy jiite ne maay jiitu daayira bi man lay doon wala du doon keneen man rek wala samay noon ñoo ma bëgg a wàcce waaye man kenn du ma wàcce
nañ dem ci sëñ ba man sëñ bi moo ma fi teg déedéet yemale na ca kanam ak na ca ginnaaw te xam ne yàlla mi ngay jëfal mi ngi lay gis foo mën a nekk xamal ne soldaarub yàlla nga te loo def suñ borom mi ngi koy gis. moo tax ku tedd ko wax ne tuuba li abdin axidin bi inaani farasihi fi sabilillah ash'atha ra'suhu mughbaratun qadamaahu in kaana fi saaqati kaana fi saaqati wa in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasati. nee na jaamub yàlla bii di texe ñeel na ko koo xam ne ma nga ca xare ba tilim lool fagg lool waaye fuñ ko toog la mu toog fa buñ ne ko del garde mu dem di garde buñ ne ko del may mbooloo mi ndox muy may mbooloo mi ndox. mi ngi bëgg wax ne daal nit ku sellal day yemale ne ca kanam ak ne ca ginnaaw muy ñeent. kon da ngay bañ a siiw bul bëgg a siiw del tuumaal sa bopp bul defe ne yaa xadd kaaba gi del nëbbu say jëf loo siiw kon del nëbbu say jëf ak it na nga yemale ne ca kanam ak ne ca ginnaaw muy ñeent. juróom mooy ngërëmul yàlla na la gënal ngërëmul mbindeef yi. ngërëmul yàlla moom ngay def sam siiw moom nga naan siiw am ko soo ko amee nag moom ku la gërëm baax na ku la xarab baax na waaye ku la mën di gërëm te yàlla gërëmu la da ngay nax sa bopp ku la mën di xarab te yàlla gërëm la du la wàññi dara. moo tax sëñ bi wax ne wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. boo amee tawfiq ba gërëm loo yàlla ko bir ci yow nga laq ngërëmam ku la mën a mereet du tam du la wàññi dara te ku bëgg a wut ngërëmul nit ñi xamal ne dal nga sas woo xam ne day booy. ku bëgg ñëpp ne iskay ñëpp ne gongo ñëpp ne yaay waaji xamal ne dal nga sas woo xam ne dana booy. wa man fi nnaasi yurdi kulla nafsin wa bayna hawa nufuusi madan baidu. ndax nit ñi kii day bëgg lii kii bëgg lee kii bëgg leneen kii bëgg leneen nga bëgg nag ñëpp ne iskay ñëpp ne yaay waaj xamal ne dal nga sas woo xam ne day booy. kon ana la war a xantiwoo mooy xantiwul ngërëmul yàlla. fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu gidaaf. waykat bi nee na yow sama borom sama diggante yow bu neexee bay boo sama diggante àdduna naqare aw ma ci soxla soo ma gërëmee bay boo ñëpp mere ma aw ma ci soxla. ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun. nee na yow yàlla soo ma soppee lu dul yow rek mën naa ko muñ ndax lan mu ne wa kullu alladi fawqa turaabi turaab. ndax suuf ak la ca kaw suuf lépp suuf la aw ma soxla ci ñoom. kon yittiwul ngërëmul yàlla bala ngaa ittiwoo ngërëmul nit ñi te ngërëmul nit ñi sax mënee su ko am bu la ma sàmba gërëmee itam ma dem ba moom du la gërëm. kon nag koo gis mu bëgg ñëpp kontaan ci moom ñëpp bëgg ci moom ñëpp naa ko yaay waaja yaa ko yor na xamal ne dugg na coono xamal ne dal na sas woo xam ne dugg day booy. muy juróom benn mooy nay bëgg te yàlla tax te it nay mer te yàlla tax. ku muy bëgg na yàlla tax ku muy mere na yàlla tax ndax feeg yaa ngi bëgg te yàlla taxul feeg yaa ngi mer te yàlla taxul xamal ne awagoo yoonu ixlaas. te nag lu jafe-jafe la sëñ bi sax nee na Cheikh Khadim mboolem lu mu am looloo ko may. nee na xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii awsala maa kuntu astafihi. alxubbu fillaahi ak albuxdu fillaahi nee na lu ma am loolu moo ma ko may. xam ngeen ne li ko jotale ak tubaab bi yàlla kese la ndax ay suuf moo leen boole déedéet ndax alal moo leen boole déedéet ana lu leen boole diine yàlla moo leen boole diine rek moo leen boole. lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum maalam tatuubu lahu wallahu qad shahida. kon diine yàlla rek moo ko boole ak tubaab bi. kon bëgg te yàlla tax bañ te yàlla tax ku bëgg a sellal da nga koy jéem a jikkuwoo
waaye boo dee bëgg léeg-léeg te yàlla taxul wala ngay bañ te yàlla taxul xamal ne awgoo yoonu sellal. juróom-ñaareel mooy wut ngërëmul yàlla dafa jafe waaye nag dañuy wax ne murit du wàcc kon boo xasee takk sa laxasaay lu yàgg-yàgg bu ko tekki da ngay muñ waaye toobo saxal wala ma sulli bu ko def. ku wut ngërëmul yàlla yow nekk ca rek foo yam xam ne fa la yàlla yemale sag njaboot wala say bokk sof ca la nga sosoon waaye bëgg loo tàmbali yeggale ko ku bëgg kuy sellal du ko def. loo tàmbali ne maa koy yeggale te maa fekkee meññat ma kuy sellal du ko def. yow lu baax da ngay tàmbali rek te bàyyeeg yàlla. xam ngeen jumaay Tuubaa Sëriñ Tuubaa ko naal waaye gis nga ku tàmbali te yàlla tax suñu borom moo cay jàpp. lii borom daal du fekk woo ko waaye lu baax soo ko tàmbali te yàlla tax suñu borom moo ci jàppal bopp. kon lu yàgg-yàgg soo amee ixlaas mooy lu mu yàgg-yàgg bul tekki sa laxasaay na nga xam ne danga kaa war a nekk rek ba faatu. mel ni Nuux alayhi salaam Nuux xam ngeen ne juróom ñeenti téeméeri at ak juróom fukk ku koy woote ci yoonu yàlla boo doon tàyyi wala ngay yokk da nga tàyyi. kon mooy ki nga xam mat naa roy. juróom-ñett mooy boo dee def lu baax di ca góorgóorlu la ngay def képp koo xam ne mën na ko na nga ko ca xajal na nga ko ca yaatal waaye féeg yaa ngi xatal li ngay def doo ca xajal kenn bay boo nga xoolaat sa bopp. lu baax li ngay def daal képp ku ñëw man ko xamal ne am nga ndimbal xamal ne yàlla boo doon am Muusa am nga Haaruna na nga ko xajal waaye looy def lu mu baax baax te nangoo kenn bokk ca bay boo nga xoolaat sa bopp xam ne amoo ixlaas. kon nag lu nit di def lu mu mën a doon rek na ko fexee yaatal ku mu gis mu man ca dara na ko ca yaatal te xam ne ñoo bokk ab tool te ñu bokk ab teen ñooy laxasoo ay goj. loolu mooy juróom-ñett yi nga xam ne màndargay ixlaas la dama koy waxaat bu gaaw muy bul bëgg a siiw soo ko bëggee bay boo seet sa bopp la ngay tuumaal sa bopp bul defe ne yaa xëdd kaaba gi del nëbbu say jëf ne ci kanam ak ne ci ginnaaw na yem fi yow ngërëmul yàlla na la gënal ngërëmul mbindéef yi del bëggatu yàlla tax del bañ ca yàlla tax te itam nag lu yàgg-yàgg bul yokki bul tàyyi bul tekki sa laxasaay waaye bi mujj mooy la ngay def képp ku ko man wala mbaa ku ca man dara na nga ko ca xajal te xam ne yéen a bokk ab tool waaye feeg yaa ngi defe ne yow rek yow na nga xam ne kon awgoo yoonu ixlaas. mbooloo mu ànd mu ne nag di góorgóorlu ci ixlaas nañu sédd ne faaw dana am ab rax ci seen biir faaw dana am ab rax lu ñu góorgóorlu daañoo am tam ab rax ci biir ñoo xam ne ñoom yàlla taxul ñuy jëf. xam ngeen ne jamonoy ku tedd ka amoon ay naafiq yu nekkoon ak moom nëbbu kéefër ba noppi di wane gëm yàlla. jamonoy sëriñ bi tam ku baax ci Cheikhul Khadim amoon ay naafiq yu nekk ak moom yoo xam ne dañuy yendoog moom di fanaan ak moom te tubaab ba lañu fa nekkal lu mu yendoo ñu def rapport. man gis naa benn téere boo xam ne ba mu nekkee Jolof ci yéen Jolof ñu def rapport lu mu yendoo ñu def rapport di ko jox tubaab bi. am na ci ay sew-sew yoo xam ne ña koy bind rapport da ngay xam ne ñii ñu jege sëñ bi lañ. kon mbooloo mu ànd mu ne nañu séddale du ñàkk am róor ci seen biir loolu dama ci bañ a guddal waaye dafa bari nag suñ jamono ci ñi bokk ci yoon wi wala boog nekk ñi wax ne ci yoon wi la ñu bokk te doon ay nduxum ci yoon wi dafa bari moo tax ma di ko junj noonu. kon dama ñëw rek ci kon soo góorgóorloo ba màndarga yooyu yépp na ci yow ñépp xam ne kii muxlis la donte yow xamoo ko ndax nit du xam boppam su boobaa nag lam lay jural mooy li mat a taxaw. la ci jëkk mooy li gën a jafe nga xam ne daanaka dafa të mooy xel mu dal. xel mu dal am ay milliards taxul nga am. tubaab yi seen dang-dang ak seen dukk-dukk ak seen xaru yi ñuy xaru ak seen tës-tës ak seen guerre yi nga gis yépp bu nit doon doylu kon ñoom ñu doylu. waaye li ñuy wax as-sakinatu ñoom amuñu ko. as-sakinatu nafsiyatu amuñu ko. li tax xel mu dal jafe te lu mën a am la
jullit dafa war a noppal boppam ndax ku jëm ci barab te xam fa nga jëm te xam yoon wala fa jëme boo sonnee yaa ko teg sa bopp waratoo sonn ku xam fa nga jëm te xam yoon wala fa jëme looy sonnati waaye ki xamul fa mu jëm wala xam na ko waaye xamul yoon wa ko fa jëme kooku moo sonn te nag ab jullit xam na fa mu jëm fu mu jëm mooy ngërëmul yàlla rek lay wut kisel moom rek la soxla ana la ko koy may aw ci yoonu yàlla wéetal yàlla jaamu ko moom képp te roy ci sunna su Muhammad alayhi salaatu wasalaam kii kay bu sonnee moo sonnal boppam te nag soo amee ixlaas yow da ngay am benn buur yàlla rek benn buur rek boo xam ne moom ngay sàkku ngërëmam ku la mën a mere faale woowu ku la mën a bëgg amoo ca soxla moom nga bëgg ku ko bëgg nga bëgg ku ko bañ nga bañ kon ki am benn buur mu yàlla képp moom dafa noppal ndax ngërëmul yàlla rek lay sàkku leneen ngërëm kon dafa noppal waaye nag ki bëgg ma sàmba ne ko iskay ma demba ne ko iskay njaga ne ko ñépp ne iskay kooku moo sonn kooku nag moo am moom borom yu bari mooy jaam bi nga xam dafa am sang yu bari waaye jaam bi nga xam benn sang la am bu xëy ci bëgg-bëggub sangam ca lay yenn ca lay gont ca lay fanaan kooku am ngërëmul sangam da koy yomb waaye nag jaam bi am sang yu bari bu ko sang bii ne demal bii ne ko déedéet bul dem de bii ne ko toogal bii ne ko jógal bii ne ko taxawal bii ne ko tëddal kooku mu am coon wa daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan jaam bu am benn sang nga xam la mu bëgg nga ne ca xam la mu bañ nga di ko moytu ak jaam moom bi am sang yu dul jeex bu kii ne nii la kii ne déedéet du noonu ndax ñooyam déedéet kon yow mi am benn buur muy sunu boroom da ngay am xel mu dal moom sëñ bi naan wa man ila llahi tawajjaha staraax bi nafsihi fi kulli shay'in wa araax wa man ila siwaahu maala taiba bi nafsihi walan yazala mutiba nee na ku am benn buur dëgmal ko mu yàlla da nga noppalu da nga noppal say bokk waaye nag ku jëm feneen fu dul yàlla da nga sonn te da nga sonal say bokk kon xel mu dal la koy maye mooy am benn buur xam ne lii la gërëm nga di ko jëf lii la bañ nga di ko teet kooka dafay am xel mu dal ndax kooka rek la xoolul keneen kooka rek la dëgmal kon am xel mu dal rek war naa tax nit ki sonn di jiima am ixlaas loo def yàllaa tax su ko defee da ngay sam xel day dal boo gisee nit ñu baax ñi yomb a nax jàpp ne lu waay wax dëgg la ndax yow loo wax dëgg la da ngay defe nag fi nga nekk foofu la ñëpp nekk. am na ku mos a ñëw ci Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke yàlla na ko yàlla dolli ay leer dafa ñëw ngir jaaxle ne ko man day Mbàkke sama doom bu jigéen dafa am doom te amul borom kër. Sëriñ Abdul Xaadir tudd yàlla ne loolu de ci jamono yonent yàlla Isaa la gëj a am daal ne ko xëy nañ ko jox tur mu ne ko suba mu julli poos julli la mu yoroon bëccëgub keroog ku fa ñëw loolu lay yendoo waxtaane yonent yàlla Isaa de moo ci laa gëj a dégg ku juddu te amul baay am ñu naan waaw teñ ko far nag teñ ko yeggi sëñ teñ ko tojal yax bi am ñu ne buñ ko waxee àdduna tukki ndax ni muy yéemoo ci sunu borom ak kéemtaanam buñ ko yàqalee wax ko ne ko ku doon mooy la ba am doom da nga koy yóbbal métti boo xam ne mën na koo sax yóbbi musiba. gis nga kon boo amee ixlaas da ngay am sakina da ngay dal da ngay jàpp ne li ne fi yow moo ne ci ñëpp te ku jàpp ne li nga ëmb la ñëpp ëmb kooku ci jàmm rek lay nekk. koo gis muy tiit dafa defe ne ñëpp ay noonam lañ kon am benn borom di sàkku ngërëm moom menn moom di moytu ay tere menn moom day andi as sakinatu nafsiyatu loolu rek jar na dang-dangi ba am ixlaas muy benn. ñaar mooy boo nekkee muxlis da ngay am benn force intérieure boo xam ne day jaaxal ñëpp ci àdduna da ngay am doole joo xam ne ndax dootoo ragal kenn ku dul yàlla
da nga am li ñuy wax al quwwatu ruhiyya. xam ngeen ne ku mel ni Serigne Touba ak ni mu dékkoo ay noonam te sax bala maa ñëw ci moom ku mel ni sangam ba muy Sina Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mu dékkoo woon noonu yàlla kàttanu biir rek moo ko mën a dékku waaye du kàttanu biti. Serigne Touba ni mu dékkoo woon ay noonam ak jëmmam ja na mu tolloon diggu doomu guddul gàttul réyul tuutul la mu dékku xam ngeen ne du jëmmi kese du force physique bi ñuy xool déedéet waaye beneen force la boo xam ne bët du ca tege loxo du ca tege waaye am xel dana ko daj te loolu mooy lan mooy gëm yàlla ak sellal sunu borom subhanahu wa taala. kon doole jooju ki ko gànnaayoo mooy ki nga xam ne da ngaa sellal sa diggante ak yàlla. xool leen Cheikh Ibra Faty ba muy dem Ndar nga xam ne fanweeri at ak aslëf la am di taxaw ci kanam borom Ndar te taxaw ci kanamam ak taxaw ci kanam keneen la yemale ndax yàlla rek moo buur bëtam. woowu fit xam ngeen ne du jëmmi du force physique waaye force bu ne ci biir la doole ju ne ci biir la mooy quwwatu ruux. kon nag boo amee ixlaas dalay jox jooju doole. ñun boo gisee ñu feebal ku mel ni man ku la mën a jox alal man la koo xañ boo taxawee ci kanamam da ngay feebal. ku la mën a jox léegi chèque jox la ay millions wala mu jox léegi benn 4x4 bu bees wala mën laa fal léegi mu fal la wala mu folli la léegi boo taxawee ci kanamam da ngay feebal. waaye koo xam ne da nga gëm ne yàlla rek moo la mën a fal yàlla la mën a folli moo mën a rey moo mën a dundal kenn du buur ku dul moom ku taxaw fi sa kanam nga jaar ci kawam jàll. moo tax sëñ Abdou Lahad dana wax naan yàlla ko yàlla doole ay leer danaa man ku may xoqatal da nga may xabtal te ci sa kaw laa jëm si. loolu mooy quwwatu ruux dootoo gis kenn ku dul yàlla. moo tax ba ñuy xëbal yonent bi ak di ko xupp ak di ko xëpp daane wallaahi la wada'u shamsa fi yamini ak jant ni mu tànge kon mooy xupp bi wal qamara fi yasaari ak weer ni mu sedde bu ñu tegoon fii jant bi ak li muy tàng te fii weer wi ak li muy sedd mooy luñ ma xëbal ak luñ ma xupp ngir bëgg ma bàyyi lii duma ko bàyyi. kon xupp ak xëpp la yemale neexal ko ak xupp ko la yemale. moo tax sëriñ bi tam ba mu naan falastu arju wala axsha siwa maliki du ma ragal kenn du ma yaakaar kenn ku dul sama borom. lu tax mu ne li annahu jàlla yughniini wa yunjiini li ma bëgg moom rek moo ko am keneen amu ko li ma ragal moom képp moo ko mën a fekk keneen mënu ko kooku ku mën a taxaw ci kanamam du complexe du faible. waaye man ñi mel ni man tey ku ma diggoon 4x4 wax dëgg yàlla su ma la gisee danaa la bàyyi xel danaa la waggar ku ma mën a fal danaa la waggar ku ma mën a folli danaa la waggar. kon li ma bëgg ni ma war a mel melaguma ko mooy nekk muxlis. kon bokk na ci meññeen bi da ngay am force intérieure da ngay am doole joo xam ne day jaaxal ñëpp. moo tax Cheikh Khadim dafa jaaxal ñëpp waaye rawatina tubaab yi sax ñoo gën a xam ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ndax dañoo jànkonteeg moom jànkonteeg koo xam ne jaaxal na leen. te damay wax naa ko sax bii ci benn waxtaan bu ñu jàppee ne sëriñ bi lépp ay karaama la kon daanaka dootu am benn mérite waaye lu nit daj da koo daj lu nit daj ci métier da koo daj. bu ñu demee nag ba làmbaay nar a ñaaw suñu borom day wallu waaye lu nit daj di ko yëg ci yaram da koo daj lu nit daj da koo daj. xam ngeen yóbbu ko ci Gabon koo xam ne xamoo bitim réew ñu yóbbu la bitim réew koo xam ne bawal nga fi nga dëkk bariwul ndox ñu yóbbu la ci benn île wala ci tefes koo xam ne fii noor ak nawet ñu yóbbu la foo xam ne day taw noor ak nawet ay rab nit ñoo xam ne ay njaay àll lañ daanaka te nga jóge ci say bokk ak say taalibe ak yu bare yoo xam ne jotaay bi da ko laaj. loola ku amul doole ju ne ca biir joo xam ne moo lay ñulug moo lay xambu doo ko mën a dékku. moo tax ña demoon te delsiwuñ buñ defee ne dañoo yaafus ki dem rek te delsi dafa amul morom waaye ña demoon delsiwuñ duñu ay yaafus. muy ñaar ñett mooy
bokk na ci meññetu ixlaas loo tàmbali doo dem ba ca biir nga ne bàyyi naa damay bàyyi. xam ngeen ni misaal bi ma jox rek mooy ku bokk ci parti benn parti bu politique bu ñu demoon bay def ay liste bëgg a fal ay député buñ la deful buñ la investirul bu la neexee nga ne bàyyi naa nga mer ne bàyyi naa. wala nga ànd ak buur bu daanoo yow nga faxasu jóg ne bàyyi naa wut keneen koo àndal. waaye kuy am ixlaas moom lim jàpp du ko bàyyi fi mu téye du ko bàyyi. lu tax dafa xam ne ki mu jàpp moom du déng-déng du daanu du fi jóg te mooy sunu borom subhanahu wa taala. moo tax ñu wax ne maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wanfasal. lépp loo gis mu dem ba yàgg rek mu coupé mu dagg xamal yàlla taxut, waaye lépp loo xam ne yàlla tax amul fu muy yem. xam ngeen ne yonent yàlla Suleymaan yàlla da ko mayoon lool ko tàggataloon ay jinne ñu koy liggéeyee, waaye lañ doon liggéey di sonn di ko defal lu mu bëgg yàlla taxutoon. ana luñ koy xamee fa lamma qadaynaa alayhi al-mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi fa lamma xarra tabayyanat al-jinnu an law kaanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu fil 'adhabil muhin. dafa taxaw ci seen kanam di leen liggéeyloo ñuy liggéey mu yor aw yatam sukkootu ca taxaw fi mu taxaw rek suñu borom moom ko mu faatu. jinne yi naan kër kër di tës di liggéey kër liggéey bay bëgg a toskari, waaye bi max wa ñëwee ba as yad wa ba lekk ca aslëf ba yad wa dëng ba Suleymaan yegg suuf, jinne yi xool xam ne faatu na bu yàgg. ñu nag ñuy rëccu nag seen coono bi ñu doon sonn di kër yi te nekk ki ñuy sonnal moom nekkatu fi. xam nga bu yàlla taxoon du ñu rëccu lañ doon def. moo tax kuy def te yàlla tax doo rëccu li ngay def te doo bàyyi li ngay def, waaye koo gis muy def ba yàgg muy rëccu xamal ne amagul meññitum ixlaas. ñeent mooy boo amee ixlaas da ngay àgg ci say aada day soppiku jaamu yàlla. loolu mooy lan? soo lekkee am tuyaaba, soo naanee am tuyaaba, boo nelawee am tuyaaba, boo jegee sa soxna am tuyaaba, loo def am tuyaaba. yàlla moo la ko añale ndax da nga sellal ba mu gërëm la. bu la gërëmee nag loo defati am nga tuyaaba. moo tax ku tedd ko waxoon Saad ibnu Abi Waqaas ne ko innaka ma tunfiqu nafaqatan tabtaghi bihi wajha Allahi illa kaana laka biha sadaqa hatta luqma tada'uha fi fami imra'atik. mu ne ko loo def loo fab ci sa wërsëg def ko ci yoon yàlla te yàlla tax yàlla bind la ko yoolub sarax. mu ne ko ba sax li ngay jox sa soxna mu di ko jëfandikoo di ko lekk da nga ciy am yoolub sarax. kon dépense bi ngay joxe ci sa kër ñu koy togg añ ak reer ak ndékki da nga ciy am yoolub sarax bu fekkee ixlaas moo ko lal. bu fekkee jaamu yàlla nga yéene ca jëf ga da nga ciy am yoolub sarax. xoolal li yàlla fi muy tagg saxaaba yi bi ñuy jihaad naan zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillahi wala yata'un mawti'an yaghizul kuffara. loolu la ko toppe ba ci illa kutiba lahum bihi amalun salih. mu ne saxaaba yi bu ñu demee ci xeex ba di xare, bu ñu xiifee am tuyaaba, bu ñu maree am tuyaaba, bu ñu yéegee aw tund am tuyaaba, bu ñu wàcc ci xurut am tuyaaba, lu ñu yëngu am tuyaaba. ndax lan? seeni jëf ixlaas da koo lal. moo tax boo amee ixlaas te muy dëgg bay dëgg, sunu borom dalay añale sa jëfi aada dala koy soppil ak jaamu yàlla. da nga ci am tuyaaba yu kuy jaamu yàlla. nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu. suñ bi nee na samay nelaw dama ci am toyaaboo jaamu yàlla. xoolal
axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan dem ba loo jëfandikoo ci àdduna day nekk yóbbalub àjjana min ka tazawudi ila aljannaati bi ma li yaxtarta min alminnaati ak fa kullu ma akunu lantifaa'i bihi min addunya la lantifaa'i fa innahu yakunu zaadan lil jinaan ba'da al buyuu'i wal jihaadi gis nga gannaaw ba coono bu wéyee lépp lu ma jëfandikoo dama ci am toyaa bu jaamu yàlla kon dal gi moo ci jëkk doole ji ngay làmboo jaaxal ñëpp moo ci jëkk moo ci tege booy defal yàlla lam lay añale tam bokk na ci say jëf du taxaw foo yem tam keneen da cee sof waaye du taxaw ak itam nag li ngay jëfandikoo da nga cee am toyaa booy jaamu yàlla bokk juróomeel boo nekkee muxlis boo tàmbali lu baax donte mënoo ko àggale da ngay am toyaa booy ku jëf ba matal boo tàmbali lu baax amee gàllankoor ba mënoo ko àggale yàlla da lay bindal toyaa booy ku jëf ba matal wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi yàlla génne sa kër di gàddaay te yàlla rek tax waaye nag summa yudrikul mawt dee dab la luy xew faqad waqa ajruhu ala Allah da ngay am toyaabo yi ña dem ba àgg Madina Munawwara kon boo nekkee muxlis lu baax loo tàmbali te mënoo ko àggale yàlla dalay fay yoolu ku jëf ba àggal loolu rek jaroon na nu góorgóorlu ci ixlaas tey tàmbali nag luñ tàmbali suñu borom fay nu yoolu ku matal ba ci tege mooy boo nekkee muxlis sax da ngay jëf yéene lu baax te amee gàllankoor ba jëfoo ko ñu bindal la toyaabooy ku jëf ju baax xadis nee na man ata firashahu wa huwa